ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité. bu demoon ba àgg foofu sax du tere ñun fu ñu toog ak fépp fu ñu mënti toll dinañ koy sant di ko gërëm ndax moom mën naa ne centre la ci suñu jëmm yi Amé Niang suñu centre la waaw du question ko rek dañuy parce que heure bu ñu ànd ak moom programme rek buñ ko awoo ba pare wala moom bu wayee rek chaque programme rek am na loo xam ne ñu ngi koy jàng ci moom waaw. mu ni maa la daal waaw. mu ne maa la daanaka ñu ngi ci suñu dernière question léegi ngañ lan mooy projet yi ngañ. waaw projet yi ngañ xam naa ne sañu guma cee ñëw sax te laajagoo ma ci parce que fi mu ne nii nit ñi xam nga li ñuy xaar. lu bees tàq la nit ñi xaar la 5 ngañ jaaxal nga ma de ngañ lii mbaa jàmm la ah. maanaam damay sant rek damay santaat bu baax a baax ndax mooy li ma la wax rek man àgguguma fenn demaguma fenn waaw demaguma fenn waaw defaguma fi ay album wala ay clip yoo xam ne taxagum na sax ma àgg fenn fi waaye loolu lépp ndimbalu sëriñ bi la waaw ndimbalu sëriñ bi la parce que lii ma war a génne nii la 5 te du benn son boobu non loolu moom non baal noonu rek waaw na doon kumpa rek parce que la 5 yaagatul yaa ngi dégg ñaari son la beneen bi ma woy ci sëñ Cheikh Saliou bii ma war a génne le 5 ci laa woy moom mooy son woy naa la beneen bi mooy sëñ Cheikh Saliou te sëñ Cheikh Saliou incha allah du ma bàyyi gars yi noppalu bu bii génnee rek balaa ñoo duggaat ci tabaski bi rek dama koy génnewaat incha allah parce que son bi bërki démb rek maa ngi waxtaan ak sëñ Lamine Mbacke ndeysaan mu ciy wax ay kàddu yu yéeme waaw mu sëñ Cheikh Saliou mu fekk maa bàyyi ko son bi daa wax ba yuuxu ni ma ngañ li nga wax xam nga ma santaat ci waaw ma santaat ci parce que mooy li ma la wax rek man bu leen yaakaar ne damay génne samay son rek di ko génne nii sama xelu bopp wala sama coobare bopp damay génne jox ay kilifa ñu déglu waaw bu ñu dégloo ba pare nag ma doog cee def leneen lu may def waaye ma xamaat ne lii ndimbalu sëriñ bi la rek ndaxte génne son ab sëtub sëriñ Saliou seede ko nangul la ko loolu ak cant la waaw bi ma ci waxtaanee ak Amet tamit envoyé ko moom it déglu na ko nangul ma ni ma li nga way neex na kon loolu ak cant la tamit. li nga way neex na ak cant la ngañ ndax ngañ mi ngi fayeeku ay mariage wala di jouer ay programme di ci fayeeku. waaw mariage yi dañ koy jouer ak ngénte yeeg yooyu tey fayeeku bi mën naa ni turu fayeeku la rek. mën naa ni addiye la rek parce que ñun li ñuy def am njëgam amul. ñëw wayal Serigne Saliou ca sa bërëb njëgam amul. kon ay fayeeku ak yooyu loolu tur bi la rek parce que ñiy fayeeku dëgg da nga naan gars yi sama gars yi nga xamante ne ñoom ay 2 millions la ñuy laaj ak seen mariage yi 3 millions nit waykatu àdduna yi te loolu ñun mën nañ koo laaj lu ko ndax ñun li ñuy def amul njëgam waaye des fois sax nit dina la woo programme nga ne ko nangamul la lii daa seer waaw te fekk yow amaana la ngay def moom amul njëgam sax waaye da nga koy wax rek ngis da diggante yaa ak moom waaye parce que fayeeku bi boo gisee mooy déplacement yi ngay def ak tëggkat yi ngay àndal ak yooyu noonu ñooñu ngay suuraale moo tax loolu mënta ñàkk di zaayiral di laaj koppar yi. ngañ bala ñoo ñëw ci dernier mooy projet yi ak fa nga jëm ak li ci suñu kanam ku bëgg a jot ngañ fan ngay jaar ku bëggoon a woo ngañ ci sa programme fan ngay jaar ba am ko. waaw projet yi moom mooy li ma la wax rek projet yi moom duñ ci mës a jug ndax ñun moom duñu mës a jug ci liggéey mooy di way Serigne Saliou duñu mës a jug ci di bind ci di dem studio waaw. comme la bëgg a jot ci mariage yi. waaw moom laa la waaw loolu yëpp rek ci kii la fan lay jaar mooy sama numéro moom naa ne moom xaaj bi yëpp xam nañ ko te yow it ku jaar ci yow dina ma jot yow mii rek ku la woo di bëgg ma bëggee jot dina ma jot. waaw sama numéro moom 77 la 218 96 14 mosuma changé numéro moom laa mos a yor waaw noonu daal la demee képp koo xam ne soxla na ma moom bu ma wooyee wala mu woo la rek moom dina ma jot. d'accord kon ngañ libre na léegi ngañ lan mooy
kàddu yu mujj comme yan projet moo nekk sa kanam ginnaaw lu bees lii nga xam ne da nga kaa war a génne boo ko génnee lan moo nekk ci suñu kanam loo war a def. waaw li ne suñu kanam moom ku ne xam na ne ñu ngi doon wàcc ak cant gu rëy mu waroon a doon le 11 juin bi nga xam ne ñu ngi koy def chaque année corona bi téye ko ñuy ñaan ci barkeb Serigne Saliou mu jige fi ak jàmm waaw parce que téye na affaire yi daal ku ne xam na ni heure bi waroon na fekk ñuy wàcc cant gi yow dara ump la ci ndax heure bi daaw ñu ngi woon ci wàccaay yi loolu moo ko téye waaye loolu yëpp dañ ko aj ba yëf yi jàll incha allah bu yëf yi jàllee rek ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi bu wàccee affaire yi ndem yëf yi ci loxoom la ne su bàyyee affaire yi ñu daal di koy ajji waaw bu ko defee nag à part loolu daal son yi daal nañ ko xaar le 5 incha allahu rabbi waaye bu ñu ci jugee rek dañuy dem dal ci vidéo bi clip bi waaw te clip bi na ko gars yi xaar ndax bu ñu jugee ci son bi bu ñu ko lancé le 5 rek ci clip bi la ñuy dali incha allahu rabbi waaw ba tax na daal waaw gars yi daal nañ xaar te xam ne daal ngañ daal mi ngi préparé ay doy waar yoo xamante ni daal pour yéen la rek waaw ba tax na daal loolu daal mooy projet yi incha allah. ngañ mas naa génn tukki wala ci ñu way wala. tukki ci way. génn Sénégal wala. Sénégal non Sénégal nag moom génn guma ko waaw waaye nag incha allahu rabbi moom yàggatul dara moom incha allah moom parce que lii ñuy def suñu Xaadim waxuma la tukki waaye fu ne mën nañ faa dem waaw li ñuy def moom fu ne mën nañ faa dem ndax sëñ Saliou daana ci xolu nit ñi te sëñ Saliou mi ngi fépp waaw moo tax loolu moom incha allahu rabbi moom dinañ ci àgg. ngañ looy tàggoo sa kàddu gu mujj. waaw li may tàggoo rek mooy di waxaat rek jërëjëfat Serigne Saliou jërëjëfat Serigne Saliou di santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax ci nii mu ñu def nga xamante ne nii maanaam àdduna sépp xam nañu ndax jëmmam ji di santaat ñi nga xamante ni tamit ñoom laay àndal ku ci mel ni sama gaay rek du ma lim parce que bu ma waxee rek xam nañ ñi may wax son yi nag maa ngi sant bu baax sama gaay yi nga xam ne ñoom ñoo ko aw parce que ku ne xam ne ñoom Ousseynou nekkuñu fi muy Abdou Thiam di rakk ci Mor Thiam ak sëñ Xaadim daanaka ñoom li ngay dégg noonu ci suuf ñoom ñoo ci jàpp di sant may sa mbay mi nga xamante ni ndeysaan billaahi wallaahi oo ma fayam parce que boo déggee li ma tëggal nga xam ni kii yéene la ma tëggalee te fayuma ko dara may sa fayuma ko dara da nga koy woo mu ni la saay man yéen amul lenn loo xamante ni dama leen koy teg waaw kon kooku maa ngi koy sant di ko gërëm di sant sama yaay mi nga xamante ni moom laa dese bu may sonn moom moo tax su ma demoon bay dugg ci dara sax loo xam naka sudul noonu la su ma ko xalaatee rek moom dama koy bàyyi di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te sama njariñ moom mu fekke ko di ñaanal sama baay ba ca barsàq yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana di ñaanal bépp mboolem jullit li nga xamante ne nii rek maanaam moom la ñu bëgg ci seen àdduna di samay morom ñu koy wut yàlla may leen loolu di ñaanalaat rek xalif général sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi sëriñ Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di la siyaar yow mi sëñ Xaadim di bég loolu yow ku la xam-xam ni ci sama staff bi nga bokk waaw nekk ci sama groupe di ko doxal loolu moom dama koy wax fu ma toog te amul lenn loo xamante ni nii du maa lay dugalal connexion wala ma yëkkati dara di la ko jox kon yow maa ngi lay sant di la gërëm di siyaar tamit suñu caméraman bi nga xamante ni Amaat waaw di ko siyaar bu baax di jéggalu bu baax ci xaar bi ndax man maa waroon a toog di xaar waaye ñoom ñoo toog di ma xaar waaw di nuyu Galo sëñ Galo moom it bu baax borom université waaw ñu koy siyaar bu baax a baax suñu waajooju moom it di ku baax Galo waaw Galo moom it bokk na ci ñi nga xamante ni nii dañuy conseiller di ñu jàppale te ñun it dañ leen di woo di leen laaj seeni xalaat ndax Galo ku ko xam-xam ni xel mu sell la yor waaw ndax comme amee ñaaw moom ku mu seedal sa xel mu sell rek moom waaw kon sa xel kii na ba tax na moom bokk na ñi nga xamante ne ñoom it ñu ngi ñuy jàppale ci li ñuy def di ko gërëm bu baax moom Galo. muy sama bërëbu liggéeykaay sama yaay moom laa fi nekkal Cheikh Omar ak Cheikh Baye Modou création bi nga xamante ni tamit moom laa nekk ci atelier bi muy sama patron nga xamante ni mën naa sama ñëw Dakar moom moo ko sabab waaw ndax dama daan nekk Thiès di téeli rek xam nga mu ne ma ngañ ñëwal Dakaaru gii fi la yëf yi nekk affaire yooyu noonu kon kooku bokk na ci nga xamante ni mënumaa toog fii te gërëmu ma ko sant ma ko gërëmu waaw di gërëm suñu jigéen bu baax ji moom it soxna Bintu waaw moom it ñu ngi koy sant bu baax borom jesneer yu baax yi nga xamante ni waaw nga xam ne nit ku baax la wax dëgg yàlla sama kii boobu nga xamante ne moom laa soloon ci màggal gaay yi di ko coow moom mii moo ma ko joxoon waaw moo ma joxoon tisi bi ba tax na képp koo xam moo ma ko joxoon waaw
waaw ba tax na gars yi ku bëgg lu rafet rek muy tisi bu baax ku ko bëgg rek boo ñëwee fii ci soxna Bintu incha allahu rabbi moom waaw dina la ci jox waaw te mu xéwale loolu nag waaw ba tax na daal moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di gërëm waa Grand Dakar yëpp ñi nga xamante ni tamit sama xarit yeeg soppe yi am na jàmm yi waaw jaajëf. jërëjëf mbokki internet yi doomu Thiès baa ngi noonu ngañ la moom lañ leen andiloon tey fii ci Univers TV Info di amaan mbégte bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci liggéey bi ngeen xaaraat ñu ci beneen émission ak beneen daanaan jërë ngeen jëf. ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité.